dox si géew bi mën a la Mathia mais laf cat masa Mathia mii liggéey na loo xamante ne ñun kokk waaye Jokal nag daa nekk nit koo xamante daa yaru Jokal turam nit mën na see bëree di waat bëree am déet ndax dollar la démérité wul Mathia moo def un peu de reculer pour mieux sauter Mathia bu ko kee daanoon ñu bëri bàyyi ko Jokal ñu bëri bàyyi ko mais nag liggéey na si lu am solo parce que daan la avec manière rek tey combat yi fa jaar yëpp yow amul bu leerut ku ñibbi kañ leerut xaw ma looy wax say mbokk am de ku si ñibbi leerut xaw ma looy wax say mbokk nga sañ a nangu ak nga sañ a bañ mais nag loolu rek lañ si bëggoon parce que ñoom ñi daanu tamit nañ xam ne buñ daanoo nii lay neexe parce que tey mu neexoon na mais bis bu mag daal kenn du ko foowe fii nga koy xame yow mi daanu mais am na si ñu bëri ñoo xamee bu at bi ne waatoon pire kenn du leen daan ñii si billaay wallaay mais noo jàngate combat Mathia ak Jokal non boobu njorni la boobu mu anta yow yaa ko rapporté boobu ñëwaguma ko seetaanuma ko mais bi ñuy dugg di dox noonu laa lay wax ne la Mathia mii dafa liggéey foofu si laa génne doon wuy yaa ngi koy fàttali ko far fekk jël ba ñëw waaw Mathia nag loolu démérité wu ko ndax avant may dem laa la ne mooy fogori yi ma fa joxe woon yëpp kenn daanu leen de ah waaw kay baax ok am na solo léegi ñu ñëw ci Tapha Gueye Tarabaxa ak ki nga xam ne mooy Papa Bari ginnaaw Tapha Gueye bi mu daanee ki nga xamante bi nii mooy Laurent Ndiago daan ki nga xam ne mooy Bou Siteu daan ki nga xamante bi nii mooy Papa Boy Djiné léegi nag dolli na ci bëgg na dolli ci lim bi Papa Bari far Papa Bari freiné ko. ñoo ñëpp nag ñi mu daan ñëpp moom Tapha Gueye doon nañ bëgg Papa Bari ñoom ñëpp Bari romb na leen benn signal si Tapha Gueye wëpp romb na leen benn signal si Tapha Gueye. benn wàññi bu gën fukk. mbër chaque jour xam nga nee naa la Zarko bu defee reculer di bëreeg beneen booy bi bu ko booy bi daanoo kon dégg nga ko booy bi fel na signal ñoom ngir pour ñëpp wëpp xaayaan ko dégg séeréer mu ànd si li nga lu neex parce que yoote boo lekkee benn xam nga yàgg naa koy wax si biir vidéo yi lii ngay wax mooy nekk nii nag. dam daa garab pion boo xam ne dam la. day mën a sote rey 10 ba 5. parce que mbër mu si ne da nga see war a calculer day àgg foo xamante ni da ngay xam ne lii yoote la. lu xaaj ba bari bu laal. waaw lu xaaj ba bari bu laal. wala bala ngaa laal xamal ne banaan la waaw hop waaye dañ lay jox benn rek nga jël ko ñu naan la booy bi foogari la da nga koy tànc dóoral ba mu tëdd. booy bi ñëw na la are këng nga ne gëjang oh say mbokk bala ni waaye amul njariñ yàlla bu la nit mane woon. day daal di indi affaire bi si combat bi ne amul njariñ fii laa ko romb muy nelaw te warul nelaw mbër muy entraîné sonn du nelaw waaye mbër daal bu jubee combat bu nelawee si mbedd dee na. ok mais Bari fu mu jëm Tapha Gueye nag ñu ngi lay encouragé bu baax di la wax ne am na toog nga fi ay yées daan woo teg la fi ay booy daan leen mais Bari nag macha allah instant yi Bari Baba Jaxal noo ko gisee Bari Siteu bu Ngor Bari Papa Boy Djiné loo ci wax. ñoom ñëpp ay adversaire am la. Sam Bari Papa Boy Djiné Bari Baba Jaxal Bari Siteu bu Ngor Sam. baali yooyu ñoom ñëpp ñuy wax noonu bu affiché nga xam ne ndaanaan la neexoon nañ fu mu si jël na jël booy mënatuñ koo bañ. Tapha Gueye la daan. waaw Baba Jaxal Bali na jël loolu dara dàq ko de Baba Jaxal dem defaat un peu de reculer. Baba Jaxal bu daanee Bali day jëlaat du yoonam bu baax. kiriku leen boole di ñoom ñaar ñëpp kiriku moo leen mujjee daan. waaw combat bi yow boo tojee lem gi nee naa la am na mbër yu bëri da ngay xaar ba rang bi tas suñu vidéo yële parce que rang bi tasul woon léegi bi mu tasee yaa ngi gis côté waaw moo tax lamb kenn du ko njëkkante. lamb day laaj ba day am benn instant muy laaj koos am benn instant da ngay dàq fas yi ñëpp lekk avance kenn dootul tal sa bopp. foofu la lamb ji tool fexe ba mu wàcc raay bi nag. xoolal boo yooyu nañ ko dugal si ñetti ñooñu nga tim fokk bu si amee combat laa bi day nekkaat. ok ci biir loolu la ñuy dugal. loolu tamit bu ñu amee comme yu demee nii comme booy yi ndar képp yu demee nii. noonu tax ma naa la diw ak diw combat la te buñ ko tëggee gis nga ne muy neexe combat fii lañ koy wëree. ok combat fii lañ koy wëree léegi jóge nañ ci Bari ak Tapha Gueye Tarabaxa dañu ciy teg Baba Jaxal Kirikou nan nga gisee combat boobu. Baba Jaxal Kirikou da kaa xam ba pare si bi muy siiw bàyyi ko xel.
te Baba Jaxal bàyyi noonu la demee. te booba kiriku bëreegut. kiriku la Baba Jaxal di bëri lépp xam na ko. wap kiriku fan nga la xamee xam na bi mu tàkkee fay. kiriku ne na ko fat parce que xam na ne côté bii mooy forum. doo tax ma ne ko kii da kaa yàgg a liir. te booy bi liiru ko. fii ba suba du ko daal. parce que ki xoolal chaque jour booy bi bu jëlee ko si lay gën a mën a toog di xaar sàmm tànki booy bi. mais nag lambaloog Baba Jaxal donte tegle na 5 défaites mais booy bi supporteram yi fan la ñuy jógee. lambaloog lii yombul de mbër mu tegle 5 défaites te day mobiliser. xoolal day der rek moo koy may mbër. loo bañ daanaan buñ ko bëggee mënoo sa dara. xoolal daanaan bu nit ñi bëgg. xoolal ku sànni mango si penc bu sa bañ weñ yi sa dëkk. te pourtant mango ba baaxatul. te bu baax ba weñi duñ ko songe noonu. loolu day am si nit. may ma ñëw. gars yi ñu ngi lay seetaan de lambaloog. ñu ngi lay commenter aussi tamit. Jili Wilane ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mamadou Soura Ndong ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Moustapha Cissé ñu ngi lay bëggee. Samba Ndiaye ñu ngi lay bëggee. Baba Cissé ñu ngi lay bëggee. kii nu mu tudd. Karamoko Diallo ñu ngi lay bëggee ah macha allah ak gars yi nga xam ne ñoo def jaune noir bi yëpp Baba Cissé ñu ngi leen di bëggee gars yi di leen wax ne leen partagé leen live bi instant yi 1000 personnes ñu ngi ñuy seetaan te 1000 personnes yëpp abonné leen ci Gaston Production balaa live bee jeex instant yi may waxee yéen tey la lundi 16h05 moo jeex li ñu dese ci émission bi bariwul waaye bëgg nañ balaa émission bee jeex ñu yegg 300000 abonnés buñ mënee dugal Baye Ndiaye ci émission bi tamit dinañ ko dugal buñ mënee dugal Mame Cheikh Lamp bi nga xam ne dimanche mooy tëgg dinañ ko dugal buñ mënee dugal Abdoulaye Ndiaye dinañ ko dugal ñu ngi woon ci kiriku ak Baba Jaxal Baba Jaxal dafa jóge ci caatu ngéwél daan ko mu jóge ci bébé bismi daan ko ndax mbëkk la arbitre yi déclaré mu jóge ci naaru sogaas daan ko par avertissement mu jóge ci loolu Ibou Afia daan ko grand combat mu jóge ci loolu kiriku daan ko démb muy 5 défaites yoo xam ne metti na torop man xaw ma lu koy daan en tout cas mbër sa ñu ngi lay encouragé di la masaw coono amul dara luñ lay wax duñ la wax ñun duñ wax mbër sax lu ñaaw mais en tout cas ku la wax na méttiwut da lay nax mais en tout cas li ngay dund yaa ko xam yàlla na la suñu borom defal jàmm mais kiriku loo may wax ci kiriku. waaw li nga waaw Baba Jaxal tamit li la Modou Anta wax noonu temps la waaw ma dolliwaat ko rek. waaw yëpp yàqul seet su fekkee bëgg ngeen mu sëy gën a lay takkaar rek nga góorgóorlu tamit daa am lu la manqué mooy ñi lay mottali mbër yow waratoo dugg si géew rek waaxu xëtër dugg non loolu des na war nga mën a am expert yoo xamante ni yaa ngi xool waaw di leen gis loolu tamit dalaa manqué te tamit mbër tamit daa àgg foo xamante ni day am lu koy def mbër parce que mbër mën na yor xam-xamu boppam rek mais bis bi mën nga gis lu mu dul gis parce que ki fi nekk si seetaan football bi si biti mooy gis paas yu bëri en attendant. waaw kay kon na si bàyyi xel wuti ñooñu teg leen seen ginnaawam te wut koo xamante ni du ko jay. wut koo xamante ni du ko jay kiriku ginnaaw bi mu jógee ci Boy Sila ak ñim fi tegle ñëpp jóge ci Papa Bari mosul dégg muñal jóge ci Ardo tey boolewaat na ci lim bi Baba Jaxal lamb la kiriku lamb na ko gën a bàyyi xel donte bàyyi na ko xel loo may wax si kiriku. waaw kiriku kañ du ñeexu ñebbe benn booy. te daa mën a tuus nag. booy boobu maa ko formé fii si yëmbal. ba ba leen nee kiriku ba léegi gars yi laaluñu ko. ñu koy boole ci kiri ak ci kiri caacoo di ko ci jéem a di ko jéem a tëkkër la. tey kan mooy ci kiri caacoo kan mooy kiricu kan mooy kiriku ak kiri ci xaw ma ci kiri caacoo la xool. xam nga demoon na benn instant ñu leen di jaawale ndax mbooloo yu bari yi mais booy bi kiriku amul woon mbooloo waaye qualité yaa bari. kiriku léegi lu bëri lay andi. xool ko li muy dugal. waa koñam boo bëree ñu am si yow confiance tuuti nga bëree ñu wóolu nga bëree waat ñu bëgg par force parce que deret lamb koñ la da ngay gis Diop da ngi nii si koñ bi la génne mbooloo mi fan lañ xamee Diop da mais dañoo bëgg liñ bëgg moom lay def si booy léegi nag ñoom lañ koy toppe nit tamit da ngay gëm sa bopp Roland Ndiago boo yooyu bi muy ñëw fii si làmb ñëpp dañ na woon Roland fu mu toj mais 2 temps yi mu daane gan gi loolu top 5 boobu mu ko yóbbu moo waral ñëpp naan booy bi daa mën a bëre parce que bëre da nga am benn jël boo xamante ne boo ko xasee ba daal commencé ngaa toj waaw bëre da am benn côté boo xamante ne soo ko xamee commencé ba daal commencé ngaa toj. acca yi continuer léegi kiriku macha allah gars yi nañ ko bàyyi xel de mi ngi ci. non kiriku mënul bañ a laal booy. kiriku Siteu bu Ngor.
la dara dàq ko kiriku Tapha Mbeur sax kiriku bàyyiwu fi kenn. kiriku Siteu bu Ngor wala kiriku Abou Ndiassé. waaw non Tapha Mbeur yow kiriku boo ko fayoon milliard Tapha Mbeur li nga ko war a fay day neex kon. mais kiriku Siteu bu Ngor làmb la de. kiriku Siteu bu Ngor dara dàq ko mais baaxul si Siteu bu Ngor de. non fi Siteu bu Ngor toll. non man bu doon man maa yor Siteu bu Ngor du ma ko jox kiriku non. ok temps bi mi ngi ñuy xoj ba tey dañuy continuer waat taxawaat ci parce que journée bi dafa neex démb. gars yi nag bu ñu tëbee benn combat nañ ñu baal de parce que dañuy jàpp suñuy xel rek di wax ginnaaw bi ñu jógee ci Baba Jaxal ak ki nga xamante bi ni mooy kiriku dañuy dal ci beneen combat bi nga mooy Tapha Mbeur ak Siteu bu Ngor. armée Ibou Afia. gis nga ñu ngi fàtte armée Ibou Afia. armée da doon faju. dama faju ba wér. opéré entraîné ba am doole. démb génn na xam-xam boo xam ne gëj na kaa bëre. enchaînement. dóor ñaari naax ñu naan day buddi. day dàq ak plaqué. mu lonk cabaxaru extérieur. xaw ma l'intérieur extérieur. sa biir. l'intérieur mooy sa biir. extérieur mooy sa biti. l'intérieur la ko lonk sa cuuf sa waq wa pointé ko comme Balla Gaye kii ba Tapha Tine ba. Balla Gaye Eumeu Sène. Balla Gaye Tapha Tine ba bu mujj bi waaw fam benn lonk la. daa ñaari réaction lay laaj. rein yu baax a koy def. kooku nag mbër mu ko mën nag sa école moom ngay fooye parce que jël boobu daa neex te gën a yomb. waaw dóor ñaari naax loxo yi fii te kaw. am na ñoo xam ne buñ la ko xasee ba def si fini. day leer naa ñi mi ngi noonu ñuy encouragé ki nga mooy Ibou Afia parce que moom wax dëgg yàlla mbër bu fair play la parce que moom boo ko daanee du fi nekk di détaillé di tikki téere di sànneeg nangam Ibou Afia da nga koy daan bëgg a daw mu ne la kaay nga ñëw mu ne la félicitation ne supporteram yi nii dem rootiwaat te ba mu gëjee daanu nag 2 octobre 2022 bi ko Fallou Ndiaye tëggee moo jeex jàmm boobu la gëj a daanu ci làmb kon macha allah léegi armée daan na ko armée fu mu jëm. armée day duggi waat armée mii moo ëpp doole ñii ñu koy jox de day desaat ci booy wala day jël Tapha Mbeur. armée Tapha Mbeur temps la. baaxul ci Tapha Mbeur de. mais intérêt am la. ndax gaañu wusi daa diis de armée yow armée gis nga ko yow armée daal liggéey de waaye da doon dokk nu ko neexee di cal démb làmb ji dama kontaan parce que mu da ànd ku si dox nga xam ne booy liggéey nañ amul kenn ku si liggéeyul. mais armée daal instant yow nga ci wax quoi. armée laa la wax de moo Tapha Mbeur dara dàqu. foofu la ñuy taxaw dugg ci Siteu bu Ngor Tapha Mbeur. combat bi nan nga ko gisee. dañoo ëppante doole mais Siteu bu Ngor nag démb jaay na affaire de garmi fit doole rek a ko manqué sama gis-gis quoi. waaw Siteu bu Ngor xoolee ni mu xeese. waxal. warul mën a xeese noonu si xale bu ndaw. li mu liggéey war naa indi ñuuraay. Siteu bu Ngor dem leen xool yeneen teen yi. ak Siteu bu Ngor teen bi. parce que xale la. na sampaat ci jam-jam yi li des naa liggéey de. parce que Siteu bu Ngor bi mu solee yëree taxaw da nga naan ëppewu ko nii. mais biñ summee ko Tapha Mbeur a gën liggéey foofu. tëgg neexul. Tapha Mbeur it bi mu ko xoolee la xam ne kii da koy noggatu. fëgg ko ay épercule dàq ko épercule. Siteu bu Ngor jomam la doon bëree. ak qualité mais li mu bëree lépp bu bëree woon na ku mu tollool doole kenn waxatu ko. wane wu fa benn lu dul qualité. bi mu ko gëddee ba mu dem si saako dëggal na boppam ba ñemewul a ñëw moom Siteu bu Ngor te looloo ko war tey bu doon keneen la da koy miine rek mu daw te gis nga ko bi mu ko miinee da ko teel a refaat moom Siteu bu Ngor dàq ko mais dàq ko mu la ku la ëpp doole day fekk mu neex ko Tapha Mbeur karkaral ko waaw dem ba tànc ko si wenn côté saako nga xamante ni jaay ngor wala jaay leer. jaay ngor sama ruq ba yàgg boobu laa tuddee jaay ngor wala jaay leer. wëpp am na ñoo xam ne arbitre daal prix ñu waaxu ba foofu. doog a commencé léewtoo man ñooñu ne ngay def waaye mbëri tàppet yooyu. mel ne dañ ne leen demal léewtoo si wetu saako yooyu dafa xew yi. mais loo gisee combat bi ëpp doole la wala lan la noo gisee combat bi quoi. non ëpp doole la kay. kese. parce que da koo touché ba pare dem jëli ko. ko ëpp doole rek dàqu ko xeex dàqu ko bëree. mais ëpp doole gi mooy da kaa duma daan ko. fëgg na ko ay épercule yoo xamante ni bu teeltu woon ne kaa ñu bëri bu bagaaroon day mën na jël ku kaawa de. ok ba tey rek li mu def mooy yoon. wan boo gënee bëgg ndawal gi. boo jëlee ndawal gi mu jël ceeb bi. Siteu bu Ngor am na nu mu doon demee sax daa raté mais am na fu mu ko doon àgg day koy daan far force moom Tapha Mbeur mais Tapha Mbeur nag daal liggéey loo xamante ni fu mu dal bu riposté day génn.
moo tax liggéey rek a wóor. ok dañ koy benn bennal foofu lañ koy tëje nag fi ñu koy tëje dañuy dugg si beneen